kër Ahmadou Tasrif Amadou Tasrif waaw loolee kaddu yi Serigne Touba la kaddu yi Serigne Touba la kaddu yi Serigne Touba nag ak kaddu yi yonent bi ay kaddu yi sunu borom lan ndax ay ndaw lan dañuy jottali rek jottali nag jërte xeex jërte xuloo nopp yu nar a am barke ci bopp bu am barke lay sax waaw nopp yu waaw bopp barke nopp yu am barke cay sax yonent bi ba ko sunu borom waxee ndigal li ak mission bi da koo tàllal ay loxoom ni lii ni mu neexee ni mu noppalee ni mu taw féexee ñaanal ma samay mbokki bopp ñépp gëm ko nangu ko ànd ceeg man sunu borom na ko déedéet ku ma namm ci moom ak ndimbal ak njëggal dana ko gëm dana ko nangu lum la sori sori ku ma namm ci moom safaan ba lum la jege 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 dana ko gàntu loolee nag continuité la ba fii may wax ak yéen loolee day am di maanaam di nekk jege taxuta jariñu sori tamit taxuta ñàkk jariñu kon ngeen bàyyi xel ci loolu bu baax a baax moom sëñ Ahmadu moomu doomi sëriñ jéeri la di doomi walliwu di li walliwu kaamil tamit moom sëñ Ahmadu moomu ndax jëf na ko fii ci Kajoor wane ko fii ci Kajoor ñëpp teg ci seen bët waaye baayam boobu di sëñ jéeri wax na ne dafa dem fii ab dëkk am góor gu sant Jóob gu nodd bi mu noddee moom sëñ jéeri mu ne kooku ku mu ñu wax ko turu mu daan ne kooku de fi ma toog sunu borom mi ngi may xamal ne wàlliwu la waaye ak wàlliwoom daa nekk ci suufu bakkanam waaye li may intéressé ci mbir mi mooy armée yu ñu ko suul day mel ne maanaam ngénte lu dajeeg ciit sëñ jéeri nee na avant muy génn te dëkk ba mu wax ak sunu borom woolu góor ga mu ñëw mu rocc ak ruwam bakku maanaam bank ay ak dundam maanaam suul ko armée yi waa daan te da ko woo ba mu ñëw mu jëfandikoo ndigalu sunu borom ngir lan ñeewante ay taalibeem bëgg ay taalibeem fu nu nekk ci àddina rek mu mel ne ngénte lu dajeeg ciin rek ku ne xam ne ne loolu moom loo bañ kumbaay ak mumbaay ngénte lu dajeeg ciin moom loolu dana fa am mu woo ko mu ñëw mu jëfandikoo moom la ko neex ci sunu borom mooy banque aw fanam def ko ci armée yi waa daan mi ngi fii ci biir armée yi ab taalibeem ci boppam kii jël ru yi ñëw na wax ceeg moom mu doon jàmbaar lool mu woo ko ba mu ñëw mu ne ko sunu borom kat sa ruu gi la soxla woon waaye da nga di jàmbaar te pareeguma ci yow dinaa ko weccoo ak ruu diw ak diw ndax moo la gën a woyof te suba ga ñu xëy gis mu jëfandikoo noona ñaar yi nag